salaamaaleykum mbokk yi ziar naa leen yéen ñii di seetaan seen bii nii di BKM TV di leen jottali nag képp ku dégg vidéo bii nii wala nga seetaan ko partagé ko ndax Alhakim dafa yéene équipe nationale du Sénégal daf ko yéene lu rëy joxe na ay saraxam def na ay affaire am daal bu joxe ay saraxam gis nañ ne même coupe d'Afrique bi passé nii la ko doon doxalee boo coupe bi ñëw. moo génnee sarax yi nga xam ne moo war ci équipe bi képp ku seetaan vidéo bi rek ñoo ngi lay ñaan ngir yàlla nga partagé ko ñëpp jot ci ndax mu mën a dem boo nga xam ne waa fédération jot nañ ci ñooñu noonu la moom sarax bi waa fédération la concerné ñoom ñoo ko war a génne waaw vidéo bi nag am na solo seetaan nañ ko am na solo trop waaw vidéo bi ñoo ngi ko jëlee ci Dakar Live waaw ñoo ko invité woon mu def benn émission bu am solo partagé leen ko ñëpp jot ci ndax waa fédération bi jot ci Sénégal mën a am ndam ci digganteem ak Qatar jaajëf maa leen di gërëm di leen sant bu baax a baax jaajëf waay